asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di ñaan yàlla dolli tawfeex dolli jàmm dolli naataange ci réew mi. ñu ngi ñaanal njiitu kër gi muy El Hadj Bougane di ko ñaanal yàlla dolli ko tawfeex dolli ko njabootam. ñu ngi nuyu aussi personnel bi xam ñoo bot ci ginnaaw di nuyu Sénégal yëpp. ñu ngi ñaan yàlla dolli dal ci réew mi dolli fi xewal dolli fi naataange jàmm ji nga xam ne mi ngi fi yàlla saxal ko ndax jàmm moom def naa ne lu ko waay jënde rek jar na lu ko ëpp kon nañuy ànd di ñaan jàmm di fexe fitna bañ di yee fitna loolu lu am solo la. tey ñu ngi ñëw ci genn garab goo xamante ni def naa ni moom garab gu cosaan la fii Sénégal garab la goo xamante diggante Sénégal Cameroun yëpp am na fi muy garab goo xam ne ay njëriñam foo ko àpp wees na ko muy garab goo xamante ni mi ngi commencé nag di disparaître ci àll bi buñ ci jugul des na tuuti dootu fi bari bokk na ci garab yi yu gën a fonk wala gën a fonk fii Sénégal ginnaaw garabu guy ak garabu kàddu muy ngolañ ñu koy wala ximeña americana bambara yi ndoge lañ koy wax ndoge ñoo maninke yi wala nogbe donc mandeng yi ak bambara yi nogbe lañ koy wax joolaa yi di ko wax buddu ngul suñ bokk pël yi di ko wax tene lañ koy wax séeréer si di ko wax saab wala saab soose yi di ko wax sene wala seno donc ñëpp soose yi seno lañ koy wax olof nag mooy wax ngolañ moom ngeen di gis nii mooy la ximeña americana xob yi moo nekk nii tey si xob bi la ñuy waxtaane xob bi garab gi mën naa ne léppay faj reen bi dina faj xas bi dina faj xob bi dina faj mais tey dañ leen di wax si njariñu xob bi si xob bi la ñuy ñëw tey ngolañ nag dafa nekk lu doy waar garab la goo xamante ni defe naa ni lépp luy laal bopp bët bopp bakkan nopp moo si mën bu dee ko am bopp buy métti la ku mu yeb del tibb sa loxo ba mu fees si xob bi nga baxal ko si lu tolloog litre ndox bu commencé baax da nga ciy sëgg di ko suuroo kooku dafa baax ci wàllu bopp surtout ñu am borom bopp ak bopp buy métti bu dee da nga am bët yoo xamante ni dafay xasan wala muy jooy wala muy bas wala xef yi di sadd di xasan wutal xobu ngolañ tibal sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko sëlmoo di si xool si kàttanu yàlla dafay régler loolu dafay leeral en même temps bët yi lu nëb daf koy leeral moom ngolañ bu dee infection yi jàll nopp la ñu koy wax otite boo ko dee baxal di ko naan daf koy dindi ñi nga xam ne dañu am feebar ay maanaam góom ay sofe gi mel noonu seen gémmañ buñ ko dee jël di ko baxal di ko def bain de bouche ba di ko naan si kàttanu yàlla dafay régler loolu kon nga xam ne lépp luy laal bopp ngoluñ moo si mën ñi am aussi li ñuy wax gingivite muy mbuuraan suñ ko dee baxal di ko def bain di ko garanti ko ba di ko naan si kàttanu yàlla mbuuraan boobu dafay tàggoog ñoom soo amee fièvre muy yaram muy tàng baax na si dee ko baxal di ko naan xale yi am seekeek mooy ñooy nga xam ne seen yii day neewi génn donc mu ñaawal trop sa kanam yëkkati yii soo ko dee baxal di ko suuree xale bi di ko jox muy naan si kàttanu yàlla moom xobu ngolañ bi dafay dindi seekeek su boobaa bu dee xaleel da ngay tibb sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox su baxee juróomi nga segg ko mu ngay naan par kaasu attaaya bu ndekkee bu añee ba reer si kàttanu yàlla da koy dimbali mu tàggoog loolu day faj sibru bu dee ko sibru la tibbal sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox juróomi nga segg ko bu dee mag muy naan genn wàll kaasu ndekki añ reer bu dee xale muy naan kaasu attaaya ndekki añ reer boo xam ko amul juróom-ñaari at bu dee maanaam angine la muy feebar waxu da ngay jël sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo reer bu dee xale la muy jël kaas attaaya ndekki añ reer si kàttanu yàlla dafay faj loolu di waxu muy angine lu baax la amee asthme aussi day faj asthme tibal sa loxo ba mu fees bu dee mag
mu baxal ko si litre ndox di ko naan par genn wàll kaas bu ndekkee bu añee bu reere bu dee xale la mu koy jël par kaasu ataaya bu ndekkee bu añee bu reere lu baax la fal faj asma. bu dee kuy yuxeel muy ok tibbal sa loxo ba mu fees baxal si litre ndox 5 minutes nga segg ko mu koy naan par genn wàll kaas bu ndekkee bu añee bu reere bu dee mag kaasu ndekki bu dee xale kaasu ataaya loolu dafay faj lii ok aussi. bu dee wàllu saan dafay faj tibbal sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox juróomi minutes nga segg ko di ko naan par kaasu ataaya bu dee xale bu dee mag genn wàll kaas dafay faj loolu di wàllu saan. soo koy jël nag bu dee saan la boo koy naan doo lekk dara da ngay xëy suba gi bala ngay naan nu mu tudd lekk dara nga koy naan su guddee aussi boo koy naan na mujj sa biir kooku dafay faj saan. bu dee ñi nga xam ne aussi dañu yor xale bu xiiboon dafay fortifier xale su boobaa tibbal sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox segg ko mu koy naan par kaasu ataaya bu la neexee nga wal ko def ko sunguf di ko boole sungufu dugubu suuna bi di ko ruyal muy naan dafay yokk kàttan xale dafay fortifier xale. bu dee jigéen ñi nga xam dañuy am frigidité dañuy yëg am jafe-jafe pour yëg bànneexu sëy nañu jël xob bi soo tibbee sa loxo ba mu fees mook dàggub gànnaar ñooyam ni bi agub gànnaar baaxee si wàllu frigidité noonu la garab gi baaxee. tibbal sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee bare si kàttanu yàlla jigéen bu koy jël si kàttanu yàlla dafay yokkaat sa yëg-yëgu sëy. ñi nga xam ne aussi dañu am maanaam di anémie wala ñuy miir surtout vertige di miir baax na dañ koy baxal di ko naan dafay faj miir boobu. kon garab la goo xamante ne loo si wax si njëriñ tey jii am na loo bàyyi. xob bi gën nag booy witti xob yi mooy meññeef bu bees bi nga xam ne day soog a génn moom moo gën a ti moo ëpp doole bu dee wàllu ngooñ bi. ñëw si question yi nit ñi indi tey ku njëkki def ni moom daal dafa bëgg ñu ñëwal ko si njëriñu fenugrec moom daal fenugrec daal la bëgg ñu wax ko njëriñ yi nga xam nekk na si garab googu. fenugrec nag defe naa ni ñëw nañ si plusieurs fois muy lu doy waar. loo xamante ni defe naa ne foofu app ay jëriñam weesu na ko ndax li tax fenugrec bi am solo dafa bari calcium dafa am magnésium dafa am phosphore dafa am fer dafa am manganèse dafa am magnésium dafa am calcium te ferñeent yooyu bu ko garab amee rek dèjà bu dul daan dafay fortifier nit dafay dëgëral say yax te ñaar yooyu rek war na tax nit di ko wut. dafa am josénine aussi te ferñeent boobu fu mu nekk si garab rek xamal ni garab guy booster ay ween la. kon boo ko dee jël dafay gën a génn sa dënn dafay booster ndax oestrogène yooyu moo xam ne am na ko si biir kon nekk na aussi garab wax dafay wàññi stress te dafay dimbali nit ki nga xam dafa am jafe pour nelaw fenugrec boo koy jël da ngay nelaw nu mu la neexee soo faible di ko jël di ko naan daf lay jox kattan daf lay jox même sportif yi mën nañ koy jël kon def naa ne jariñu fenugrec buñ ci ñëwee dañ siy junj rek mais mënuñu wax lépp. ñaareelu question bi ki def nii dafay laaj daal luy paroditite lay laaj lan la ak lu si baax. paroditite dañ koy wax scialite dafa am ñaari tur dañ koy wax scialite aussi beneen tur la wala paroditite nekk na boo xam ne infection glande salivaire yi la maanaam li nga xam ne fa la liy togg liy génnee tuflit yooyu muy glande salivaire yi fa tuflit yi jógee lor yooyu fa ñuy jógee glande salivaire yooyu bu infecté moom la ñuy wax scialite mooy paroditite li koy faj nag bari na rawatina ngolliñ bi kii boo ko amee rek tibbal sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg ko di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba rek à défaut de xobu ngolliñ boo amee xobu limon baax na tibbal sa loxo ba mu fees nga baxal ko si litre ndox ñu ko jël par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee ba rek si kàttanu yàlla la dimbali ñu tàggale fii den jox laan sa bénéfice gërëm jërëjëf